un khalifa rappeur la miñu askan yu mala sum waji nonu na fekk yu bok tos ñabe muy bout bout yu bok wa di sous cerno amru jalla e kum kande yow sa wax ju bëri ji yeb gaan ngay ndelu di soob di actionner yow gandi fenkat nga yow saway xola deug na daw nga bo ba legi ma lay reub saway daw nga insta wi ni di soob na lay xawma musi xawma la wax lan sa yo preo sax xamo sax num deme yow ngay soob di fen di teubak dal li nga xar geej yi di bandi bandul am xam na nga wu bax wala ñu faté bok am bayil fen saway deug na nak fi nga daw nonu saway xawma mar nga daw xawma fan nga profito walé nga faju fofu nonu de nga ngay jema soop lo xni nak sa fen yu toy xep yu gama la sum way xola préw na nga la bu bax giso gama la sum waji xola balu tat la la don préparer wala balu tang su ba pré dem teddi ko ciowdu jip arru bi chargé on na ko ba pré mo lolu ma la sum waji balu tat la la don jox wala balu tang nga xamni lepp deug la sa waji bañu tanch la nga xamni lepp deug la sen fen yi hein di nga nekké ci réew mi di nga fokk yéna mom réew mi lepp dina lèr sa waji tous ñabe ngay bout bouti bok di sous.